Yow sax su nga dajé fek ñom ma leen di ñaané kenn ku ci nekk campus bu melni bama fay la dara jé sé na wax met sama dom nak contane ci mom rek ndax deug yalla li xew ci gone mu nekk ci mom demu dikku suma xey bayiku suma kër gi bu liggéel ma sama liggé bu ma dikké fek ko wax deug yalla suma amul ëd nak li ci biir ma def ko ci bëss bi dëgg la ta maara mi wax deug yalla ma yalla bolé mom yag na waye wax deug yalla awma ci mom reej te yalla ci yalla yonent bi serigne touba mbacké do lay japp suñu digënté passé fi ndax deug bama ko xawé yag na bobu kiné jidé gud sama tabé bobu la xamanté won ak mom man ak mom man ak mom li tay kon maara mën mu ko fay dama koy ñaanal yalla rek te bako yalla li nga xay mën lay jël ci man bay mako jël ci tool yalla ci yalla yonent bi serigne touba mbacké def amen ci dara ji serigne nam di dekk sama dom nak bu ci démé mu gor gor waaw lool da la koy ñaan jere jep waxu ñew ba ci sama kër mu daal dina sama borom kër nangam ak nangam ñu nangam ak nangam ñu and japp te lu lepp dekk barfa rek du moko waral ki ne nak xalé la ci sama kanam lu jiddo sama kanam la yaro ba toñi waye ñun xamul ko dara lu may maandu deggo ak ndayam liggey liggey yaayam tok su kër ken ko su ko sun mbedd muy taxawalu ken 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 mu ko lo de ken ko ken muy xex motax amna ci yaakar kiñ ko jox su ko muñale amna ci yaakar dal amna yaakar giñ kan yalla bu ko yalla fekk ci mbax sirna mo la ñet yalla yalla def ci neegam bi neegu neegu banne bolé ko ci sey gëna ko wé mbax ya rasulullah tax nay ci gëw ci gëw nay waxal nay contane ci bëss ba yaayam ba nek ak ñun ci jamm ak salam nakatet la xam mom na salé ko fay xey liggéey da ngay nakatet lool la xam am ak salam bu su doom gi na yalla ko yalla def bu su jam ak salam mu seddu guuy tak ko jam mu seydi jam taw bu koy fekk du koy ngent ngent dam du guuy fekk tak ga yalla nga fekk ngent li jam ak salam la xam ci mom deug deug gis bi xana sant ak geureum rek na yaay mom da bax ba len dokk sama doom yi nga xamni mo mo fi ndayam ci koñ bi lu nek lu bax lu na moko mo koy diggal faak ju ko bam bu ñewé batay dugg ci loxom batay awma ci ben loxom dama sét sama doom ndax mom bu ñewé rek man na tanga fa lepp dina ko defal lepp lu bax la koy wax mom la koy defal ne ci njabotam diko topoto sa yu xey ma nga kërëm diko sant lu bax rek bam bu ñewé batay awma ci ben jaaxal ndax mom mi kon nak gis doom yalla ci yalla def jamm def ci xéewal mu sey ak jamm jëkkeul am xéewal gum ko yoré yalla may ko fa njabot bu barkel da dé sen tour bis bi da jamm rek la ci wax ki ne dal xamna né baxna yaruna xamna ndayam xamna nit lima koy digga rek bu démé na gor gor ñamu fekkat mu jubok ñom jubok wujjem jubok jëkëram bok bëgg ay ndëkkem ak ngorom foot ba mu set tok ba mu neex téla sangu téla xéñ parfum ya ko ko jamm may ko fan mu gudd ak mujj gu rafet nga bot ko barké jubalé ko ki dëkkandom ak jëkëram ko dala koy waxal
deug yalla sonalu fi kenn sago fi mak xasu fi mak jotew fi kenn dara ko ko gis dang ko fekk ci keur yaayam gi man nak duma waxatu duma geureum kuma defalu dal tay may rakatat di wax luma xam duma ko def ndax yalla da lay mbugal ci sa bamé limako xama rek la ko wax mandu nak kon teena tankam ben mak xasu ko fi sago fi kenn demé dal na gor gor lu limu nekk fi mom bu ko nekké keur ndayam yaayam dina gëna sigi waaw na gor gor lu japp dekk rap japp dekkando japp ñu bo ak mbokam di foot di tonk di yak di passé naati ñang mi sama xarit la ci sama table lañ xarito won batay xamewumako ki dana mom dafa bax yam du wax du def bu ko tagge dal xale nga xamne mo so bala nga xuy wax ba tacc la ki ne mom bax na yarol deug yalla mo xam lu bëgg ci seyam bi yalla ko yalla def yalla nafa am ay doom yu goor ak doom yu jigeen bëss bi day xana li ma ci wax moy sante yalla rek da ñaanal sey bi yalla def ci barke may ko fa njabo bu barke wa may ko fa lu deugur du yaram wa bëss bi mom tan na ko mom mom mo ngi yëkke ndax tan na ko mom wax dëgg yalla sax ne sax mala ko tan na ko mom wax dëgg kenn mëna ko fay dafa baax ni mo ko jappal da ci bis bi mom benen bi tay ji da ñoo ba ci man ne ma taxante ya may defal benen ma xamni bu yaro ak yaronte motax mo na ma kay defal benen ma defal ko benen nak bam baax mu jullu wa na fata yu tam loxo batay it limu wax batay limu def ki batay dindi wu ko ñu diko jappal rek nak diko ñaanal yalla waaw ku mu jëm mayen de ba defale yalla ko fa yalla baal mo am ko ñabo yene gi dam yalla bol ko gittal ma ak mu jëm mo fay fekk yalla defal leen jam bu rafet nek nek mu rafet jam waaw rek la am ma ci wax nak ci mom rafet na mom wax ak yalla da japp ngeen ci yeen jëkëri yo kéro ba ñuy wax mbaxal ñëw ya ron photo xale fa waaw yoy tam mom yoy yalla la yalla may bo am bo am xawma am nga ñaara xawma am mané dess bi xana ñaara ci ya may ko tan ak wër go yalla am jamm mo barké o passé ñok ba la jégal ak mané ko yalla ñu ñaan ci aduna ya ba la ñu ko ci xol bu sét adam ko dama ko am dama rek si amen yalla defal ko fa jabot bu barkel yalla yok ci kërëm wërse ko bari ñoo dëkk ak yaam da nga ñaaw yaa mom na jamm am na salaam borom sa fofu bis bi nak na neex na borom bis meene neex kontaan nañ lool sey bi yalla doon jitt laay borom ci wala yoy yow ay kaabi ah da jox borom ci wax la ñaan ko yalla rek di mag ci jëf bu seen mag gam mag du wag no magge rek rek lañ koy ñaanal yalla seen bu bi kinna defu lu ci rak la tan na doon suñu tanto bax lool suñu di ka fal ngeen reew ak ñun tan na doon suñu nday doon suñu yaay doon suñu dekk tek di ka fal ngeen reew ak ñun bax lool suñu lepp waye mo ci bi mo may ay wuré ak ñaanal yalla rek ñaanal mu yaan ha wax ci bis bi ah bis bi mo wax deug yalla neex na ko vraiment neex na ay commencé bu tek na am rek borom baax am ko am dama nek ñu rek lu baax vraiment pour ñu téwal ko day am solo ko wax deug yalla té olam jaay di wax rek baax la ko wax deug yalla borom ko digal ki lo ko digal ci dama ni dama koy digal kon la bu demé mu gor gor lu koy xam na ad mu solo tax na lu sama digal ndako am gor gor rek ko da la koy ponge ko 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 ko
bu goor goor yalla defal ko dim bëgg fofu non mom maaram ñu am jabar bo xamé dal yaam gëna xam wala lo dal la fay digal bu dem goor goor te muñ ak nek mom muñ do ngor nek wala la fay digal nak ko ma ko ci baax mi dal leen dal mu sam problème ci ciep ciep bi bu demé da xom ci ciep ciep ah kontal lol waaw ndax bis mom borom bis be ko jaar ndax ki ne mom su ndak ci baax la yaruna taw deug fa bëgg nañ trop ta sawar na lol bu ñëw ci kër gi comme waaw luñu bëgg yëpp dañ nga défar wax deug fa la diko ñaanal yalla yalla may ko fa budd fan dejj ko fa ba dejj fa ay marom bam jur fa ay doomi doomi doom ñu doon nak ñu doomi yo xamne nan l'islam yalla jubale ko borom kërëm tanan jëkërëm nak amna lu jafé nak amna jëkër jabar ju baax waaw deug fa nangu nako suñu loxo mom wax deug fa yalla nak metti nañ lol mais nak wa ciëb bi mom man xamatuma nak man ciëb biñ fay nek rek la wul fa la ngoy lek wal mo ma jaxal lo rek ma yem no yalla baabe ah yalla wi lim bëgg li yaayam bëgg ci seyam bi yalla ko yalla defal amina sudura teranga barkel wa wax deug yalla seyam bi ne wax deug yalla seyam bi ak famu jëm ak heure bi mu dajje di magal Touba gi yalla na toflo non rek ay magali magali magal ñu tok bañ fay ngenté ci jamm ak salam yalla def sutura na magal gi dama def ma soñon tay sey ci magal eh ma est ce que duma dem wat mo nga sey tal yalla sañ sa ñaari wajur bu baax xamni yalla de sey la dara bi nak yalla nako yalla defal jamm yaayam la la jamm lalé jamm doom dugg ci neegam mu seddu guuy ba melni doxum glace yaayam ji yalla nako yalla defal sutura papam je yalla nako yalla ci kërëm bi fo mu jëm muy Touba ge man dem fa dem tay ji sun mo ne préparé dem ba am nga fëkkal kon nga ni dem na Touba ji Seigne Fallou rek la ko Touba rek la ko Seigne Salif rek la ko kon nak yalla nañ yalla bolé ci Touba kuy waja dem Touba yalla yobbu ci magal ku bëgg te bëgg dem ta amo pass yalla la yalla may pass nga dem ci jamm ñibbi ci jamm yalla ñu yalla defal xewal yalla bu ci ben top top am magal gi yalla bu ci ben top la fa yalla sedd bu xam glass man li rek la ci am man may wax salam bes bi xna jamm rek ñaan ak sante yaayam ak baye sante nata na nata lu yalla ay sedd way dinañ ndax muñ na jambar na muñu la jëkkar sutural nako yir nako doom ji mu yobu tay demu dip yam ci loxoy ndayam ak baye ba yalla may ko borom keur mu baaj di su safar bi ko señ bamba gi yalla fa am lu kawé ndottam sonu juma Touba ni neegam ba yalla sedd te and ak xewal yalla nako fa yalla may ef ki doom juroom ay goor ak jigen ba man mama mam tutu yalla na sekk dal na neena ah te sax fa na duggu bisu ndax yaayam muñ na gore na bu neexé mi ngi muñ bu naqare mi ngi muñ metti won na lol te mi ngi tok te bu non ragal batay daw na bu yalla ak do nga ko taxal ak tok ba am ni tay bu don kenen li du ko fi fek yalla nako yalla defal jamm dal sa lo rek ndax deug yalla mënu ma leena fay depuis bi nga xantene maye gi amna ba legi lepp luma fi wote rek ñu ñew tew te bu leen neexoon nit am yeneen programme yi muy def ndax jamono ji xatmi kenn ku ne am nga yeneen programme waaye lepp luma japp ñu japp luma ko luma bayyi ñu bayyi lama dama leen di ñaan ci yalla rek ak jimmi borom magal gi kenn ku ne li nga mebet ci sa xol yalla naka yalla ak jimmi borom magal gi defal muy ñepp nak sant na ñepp ndax wax deug yalla heure bu ma wote digg dibbe boba ak legi xat na xataay bo xayante waaye saay ma wote rek dina leen gis ñu bokk ak man sama lepp nak ma ngi ñaan ci yalla ma dund ak jamm ba fa ah ki ne metti ma ngi ñaanat ma xam nga waxon na ko sank dina ko waxat fu mu jëm yalla naka yalla wel barke ndax deug yalla sama xol ci dina ci mom guuy ki ne kenn xam ko lu sama kër gi sama dépasse bitik ba magal Touba yoonu Touba lool do ngay programme amu ben programme bu ki ne dem même barki dem sax ma ngi deg ci wax ni ni way lool mu ngaraw ñu nan ko ñaanal sey bi yalla bokku ci seyen tak ci ar bu de ma tour det borom kërëm it na wax deug yalla ma ngi sant ndax dir bama ande ak mom ba legi xayna fi la ta yalla dogal way wax deug yalla yag na ma mom ndax sama taw be waxon na ko ci la xamanté won ak mom bobu ko di jaay ndox
ba ni tay ma may maram jabar maram limay yene ken la kay yene mang kay ñaanal yalla mom tam yalla naka yalla yonte be dina serigne touba mbake yo amen wax deug yalla mang kay ñaanal yalla bu am lumé reccu ci man wa mang kay ñaan fasala yen ñi ay
tu tak kisah. Nene ku fay ñew dañ ko ko sarax ma ñu ba ma ko. Ya jara denk ya jara lebal ya dis gor. Ya jara denk ya jara lebal ya dis gor lay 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 law. Ki bëgg li Yalla dogal do so tuge way ki bañ li Yalla dogal day jël buñ do ayam doom ja ya ko man. Sa bay ma ayam doom ja ya ko man. Thank you.
Bayılıp çok ayrı.
la ak der bu de ñu ci do sun loxey muy wet man na do na ray kenn ndax ni seen seen jëk So high the sky, never fall down, keep you going the same way. Yes, I. Yama fekisi lan dan tanga ni sa la sa mayor ma hay ki hale na mu